أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته nuyu bu baax a baax di leen ziyaara di ñëwaat ak yéen ci téere bi nga xam ne Tazawudu Sixaar Jinaan Laydil Anhaar sëriñ bi nag jàngaloon nañu mboolem li nga xam ne dafa aju ci al iman ak it mboolem li nga xam dafa aju ci ay islaam ci ay ponk kon tey nag mu ñëw ci buntu ihsaan ndax téere bi nee na la woon daf koy tënk ci ñett mooy tawxiid fiq tasawuf wala iman islaam ihsaan iman jàngale na ko ak juróom-benn bunt ya ca am islaam jàngale na ko ak ponk ya ca am ak seeni farataaki sunna kon tey nag day ñëw ci bunt bi nga xam ne moom la koy tëjee incha allah muy buntu ihsaan man koo tuddee tasawuf bu ko defee kon képp ko ñuy doog a topp nga abonné tey partagé tey aimé dana ci baax incha allah mu ne baabu lépp teqale la fil ihsaani ci ak rafetal nee na kon bunt bi dafay jàngale al ihsaan mooy rafetal lan mooy rafetal ihsaanukum rafetal seen wala ihsaan seen mooy seen ihsaan rek yaa ayyuha sibyaanu yéen ndaw ñi li man ñeel yàlla ma nga xam ne lahoo ñeel na ko al arwaahu ruuhu ya wal abdaanu ak yaram ya an taabudu mooy ngeen jaamu allaha yàlla ka annakum ba daanaka yéen mahan boole seen taraw na hoo da ngeen ko gis fattabi'u na ngeen topp maa la nga xam ne sharaa yoonal na ko in lam takoonoo nem nekkuleen it xadra aytumoohu di ko gis fa huwa moom yaraa dana gis alkulla képp faraaqibuuhu na ngeen ko fuglu mu ne kon ihsaan daal buñ ko waxee mooy ngeen jaamu yàlla comme si yéen a ngi gis yàlla yéen a ngi jàkkaarloog moom yàlla yàlla daf laa sant jëf nga jàkkaarloog moom noonu ngay respecté jëf ji noonu nga koy rafetale noonu nga koy ngay sàmmonteeg mboolem ya ca aju ya ca war dégg nga na mel ne kon yaa ngi jàkkaarloog yàlla nga xam ne léegi mboolem la ca war rek da nga rafetal sa kémt lay kàttan bu dee ne mënoo imaginer ne yaa ngi gis yàlla it kon léegi yow jàppal ne kon yàlla moom mi ngi lay gis jaamu yàlla gi na nga ko defee noo xam ne comme si yàlla mi ngi jàkkaarloog yow teg ab séesam nii sa kanam di jàkkaarloog yow di la gis noonu boo ko imaginer noonu nii ngay jullee ne ngay jaamu yàlla nee na loolu mooy al ihsaan moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam tontu woon ko Seydina Jibril ba mu ñëwee di ko laaj mu ne ko an ta'budallaha ka annaka taraah fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka mooy nga jaamu yàlla comme si yaa ngi gis yàlla boo gisut it yàlla moom mi ngi lay gis kon ñaari position yooyu rek ngay taxawee bu ko defee kon sa jaamu yàlla dana am li ñuy wax ihsaan muy ak rafetal mooy benn nga ne yàlla yi nii toog sama kanam ma jàkkaarloog moom di ko gis wala benn yàlla mi ngi nii taxaw sama kanam di jàkkaarloog man di ma gis voilà in taqsidoo neem da ngeen a jublu almaratiba daraja ya al aliya yaay ji kawe fastaamiloo na ngeen jëfandikoo bi haazihil wasiya ci bi la ndénkaan wax yu am solo nag lay wax mu ne bu dee ne am ay martaba ay daraja yu kawe fa yàlla moo leen tax a jóg sama ndénkaan bii nee na kon na ngeen ko déglu te jëfandikoo ko aleykum maa ngi leen di dénk bil ilmi ci xam-xam wala xayaay ak kersa wa shukri ak sant wal ixlaasi ak sellal wa saxaa'i ak tabe nee na ndénkaan la ca jiitu mooy xam-xam waaw gis nga fi mu ko teg xam-xam moo jiitu lépp waaw xam moo jiitu lépp lu mu man di doon laataa dara moom xamal ba pare maa jóg
pour dem Thiès laa jëm li njëkk mooy man war na maa xam fan laa jëm même bu ma xamut yoon yu may jaar ba dem fa it moom dana ku ma laaj dinaa ne ko Thiès laa jëm waaw d'abord mais damay génn sama kër xamuma fu ma jëm déedéet kon li njëkk moom mooy xam na ngeen xamlu seen farata maa ngi leen koy dénk kon daraja yu kawe mënta ànd ak réer am ko day tegu ci xam-xam tax mu ne innama yaxsha llaha min ibadihi al ulama ragal yàlla gi sauvé nit borom xam-xam yi nee na ñoo ko mën a am innama yaxsha llaha min ibadihi al ulama gis nga ñi xam moom day nëbbu ak réer di nëbbu maanaam mboolem jikko yu suufe yi xëy na boo ko amee te boole ko jikko yi mu lay war a jàng wal xayaa kersa yent bi nee na woon uxtu diin mooy mbokkum diine xay su fuqida ad diin waaw kersa moom ku ko amul jàpp ne ku ko amul diine ñoom ñaar dañoo lënkaloo da ngay am kersa mu ànd ak sa diine waaye nit ki am na diine waaye ku ñàkk kersa la nee déedéet nee na ku amul kersa amul diine wa sukri cant dafa bokk ci maye martaba yu kawe yi daraja yu kawe yi muy as-sukru lillah fashkuruni astafurlah fazkuruni azkurkum washkuru li wala takfurun gis nga washkuruni da ngeen may sant te bañ maa wetti mooy delloo njukkal yàlla delloo ko njukkal xëy yàlla jox la ak wér nga mën a lekk mu rees nga mën a lekk mu jàll nga mën a dox say tànk dox nga yëkkati sa loxo mu yëngatu dara jotu la yàlla ne la jullil nga laa nga ne ko julliw delloo woo naar bi xoromam nañu delloo yàlla njukkal sant dafa bokk ci màndargay ahlu tasawuf la in shakartum la azidannakum waaye wala in kafartum inna adabi la shadid waaw moo tax moom toujours rek day jàkkaarloo ak kufru waaw maanaam da ngay delloo njukkal yàlla wala nga weddi njëkk rek voilà wal ixlaas ak sellal waaw looy def sellal ko mu am li ñuy wax sincérité wasaxaa ak tabe waaw waxoon na la tabe daf lay jegeelal yàlla jegeel la ak àjjana jegeel la ak mbindeef yi mooy nit ñi da ngay jege ñépp dégg nga bu ko defee sori safara voilà boo tabee da ngay jege yàlla jege nit ñi jege àjjana ba pare sori safara voilà contraire am nag mooy nay kooku musiba la wa sumtu ak noppi wa sumti ak noppi wal xilmi ak lawet la da taallumi fa xamlu ga wa sabri ak muñ wal waraxi akuk sàmm wa tafahumi akuk dégg-dégglu bokk na ci jikko yooyu nga xam ne sëñ bi dénk na la ko mu bokk ci màndargay ahlu tasawuf yiy maye ay martaba yu kayo muy noppi waaw rubba qawlin jawaabuhu fi sukut riwaana wax joo xam ne saafaraam wala tontom mooy noppi law kaana al kalaamu fiddatan la kaana sukuutu dahaba waaw noppi ci lu amul njariñ moom danga mucc danga am jàmm waaw wala noppi ci lu sa yoon nekkut voilà noppi ci lu amul njariñ noppi ci lu sa yoon nekkut loolu daal boo ko defee kenn du la ñàkki kersa te da nga am jàmm soobee lewet ci booy xamlu waaw sàkk ko xamam dafa metti kon pour am ko dafay ànd ak lewet muñ
innamaa yuwaffa as-saabiruun ajrahum bi ghayri hisaab. muñ moom mooy ndey lépp. dara loo xam ne nit ki muy lu baax muy lu bon lu ak muñ lalut loolu lu jafe-jafe la. waaw sàcc bi bëgg a sàcc téléphone nit ki mu denc këram faw mu sonn pour jot ci téléphone boobu yi daana defi pexe yenn saa yi du nelaw guddi nangam sëñ bi loolu ab coono la mais teew da koy muñ. waaw kon ba ci lu bon sax li ci ëpp da ngay dajeeg ay coono yoo xam ne faw nga muñ pour loola nga jot ca. kon rawatina nag lu baax sàmm mooy alwaraam dégg nga di sàmm ci mboolem yi nga xam ne yu lënt la mboolem yi nga xam ne suñ borom tere la ba tafahumi akuk dégg-déggalu. mu ne wajtahidu na ngeen farlu fi taati rahmaani ci topp yàlla mi aji yërëme xaysu takunuuna fu leen mën di nekk bi laa udwaani ci lu dul noonu. nee na ngeen di farlu fu leen mën di nekk ci topp ndigali suñ borom yi waaw te bu leen di noonu. laa tuksiroo bu leen bëril alkalaama wax war ruqaada ak yandoor wajtani bu na ngeen teet maa la nga xam ne yooju bu dana waral alfasaada ak yàq. bu leen di bëril wax waaw wax ju bëri amul njariñ. wax moom mënta ñàkk kon iksaar lay bëri lay tere maanaam bëril ko awatina nag wax joo xam ne moom wax yi neen rekk la wala wax ju la amul benn njariñ la loola moom waxoon na la asumtu ca kaw. bu leen di bëril wax bu leen di bëril nelaw yandoor ndax yooyu dafa bokk ci nga xam day sànq sa dund ci lu la dut may tiyaaba dégg nga. waaye nag maanaa buñ waxee bëril wax wala bu ne laa dangaa bëri wax xëy na it mën na ci jublu bañ a jublu wax comme nii rek waaye maanaam mën na ci jublu wax nii rek waxtaane sans rien. bu dee wax ja moom wax lu baax la loola moom bëril ga du la yokk lu may tiyaaba waaw. kon bu leen di bëril wax mënees na ko dégg ci waxi kasaw yi wala wax yoo xam ne wax ñaan nit dafa bëri wax nanga na wala bu leen di bëril di yandoor muy nelaw. na ngeen di moytandiku mboolem li nga xam ne day waral ak yàq. nga mboolem loo xam ne suñu borom dafa la jox temps boobu dafa am loo ci war a def te léegi temps boobu boo ko ñàkkee mënu ko amaat benn yoon nga ko mën a am. kon léegi suñu borom jox na la lépp lu ko yàq rek na nga ko moytandiku lépp loo xam ne mën naa dem ci temps boobu te du la amal njariñ fii du la amal njariñ fële nee na loolu na nga ko moytandiku ndax loola bu boobaa ak yàq lay firi. lu tax ñuy wax ne time is money dégg nga maanaam temps xaalis la dafa cher temps dégg nga it's I don't know how to say it's very expensive so expensive lu cher la. aywa kon mën nañoo taxaw noonu incha allah bu ko defee bu ñëwaatee yëglewaat ci kii parce que waxtu timis yi mu ngi waaj a jot. kon lépp lu ci jub ci borom bi la ñu koy sant lépp lu ci daw ñu ko doon jéemal la ñu koy jéggalu. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.